bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop Sëriñ Daara. mbokk yi tey la gaawu mooy samedi tombeek fukki fan ak ñett ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. mbokki tey di gaawu fukki fan ak ñett daa dajeeg lim bu fatt kon lim bu mu dajal tey daa fatt muy fukki fan ak ñett kon tey dara rafetu ci mbokk yi lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fatt des na ko wattandiku tey ji ci gaaw bi fukki fan yi ak ñett tey lim bi mu dajal daa fatt mbokk yi. bu dee suba ak jàmm mbokk mi ngi war a dajeek dibéer mooy dimanche war a tombeek fukki fan ak ñeent ci weeru rakkaati gàmm. mbokki suba di fukki fan ak ñeent daje wut ak lim bu fatt bokkul ci lim yi fatt yi kon lépp rafet na ci. lépp lu ci waay bëgg a def suba ak jàmm mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bu dee bisub dimanche bi suba ak jàmm leen ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu incha allah kon dimanche deesu ci watu deesu ci tàggoo tukki. mbokk yi ginnaaw loolu ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. mbokk yi yóbbal bi tey liñ ci waxtaane mooy ku amul bànneexu sëy moo xam góor moo xam jigéen loolu day am mbokk yi am koo xam ne daal buy sëy du yëg bànneex mën naa dal jigéen mën naa dal góor kum ci mën a doon rek liñ koy wax mooy del faral di jëfandikoo jinjeer dee ko def si di naan suba ak ngoon rawatina booy tëdd moo xam jigéen ji moo yëgul bànneexu sëy moo xam góor gi moo yëgul bànneexu sëy nay defar jinjeer di ko naan da koy def si di naan di ko faral di def lu bari rek incha allahu rabbi loolu dana saafaraw ci kàttanu suñu borom. mbokki kon loolu la ñu indi woon ci seen yóbbal bi tey di fàttaliwaan mbokk yi nga xam dañuy faral di laaj suñu numéro bu dee suñu numéro orange bi mooy 77 244 75 67 tigo bi 76 648 32 64 waaye di fàttali mbokk yi ba tey yóbbal yi jàllan man ngeen ko am ci seen bii di Xelcom Matin ci YouTube bi ku fa dem yóbbal boo bëgg rek incha allah rek mu mel ne boo ko tàppee danga ko fa fekk. ñu ci jaajëfal bu baax sunu xarit bi ko fay jàllale Seydina Ousmane Sourang ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi tasaare yóbbal bi ci yeneeni barab ba mbokk yi man cee jot di ci jariñu ñoom itam ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi nin ciy jàppee. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.